jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people ñu ngi leen di siyaare di leen di delloo ku nekk sa wàccuwaay amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp nag tey dama fas yéene leen a dalalaat beneen kilifa di kàngam xam na kenn du ko présenté ci biir réew mi rawatina fii di site bi di 221 people ñu koy tuddee Cheikh Baye Ndiaye borom solution tey nag ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne rek jëm na ci li nga xam ne saa su nekk mu ngi dellusiwaat ci biir réew mi mu di actualité ak jafe-jafe réew mi ak ni muy doxee rawatina ni sëriñ si di doxale seeni mbir dañuy bàyyi mu nuyoog mbokku askan bi. a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka anta al-'aliimul hakiim rabbi ishrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul 'uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte ak kontaante di leen dalal tey seen kër seen mbokk seen xarit Cheikh Baye Ndiaye borom solution guide spirituel the ambassador of peace and love the guide moral action humanitaire di consultant international di xaar say laaj yi ngir ñu ñëw andi si ay leeral si kàttanu yàlla incha allahu taala. jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye borom solution nee naa leen kenn du ko présenté te fii ci biir réew mi bitim réew rawatina site bi di 221 people ñu ngi lay fay bu baax ci sa nuyoo yooyu. acca fi may tàmbalee tey nag mën naa ne tey sax for nañ ko ci xibaar mu di affaire boo xam ne affaire délinquance la nañ ko mën a waxee ay ñaawteef fan lañ ko soqee ko ci benn kilifa buñ naan Serigne Modou Kara Mbacké ba nga ko déggee yow yan jàngat nga ci am. waaw alhamdulilah comme li ma faral di wax rek xam nga nit boo nekkee nit koo xamante ni yàlla am na lum la may tuuti si baatin mbir boo xawee dafa am lenn ci mbir loo xamante ni si côté zahir la am lenn ci mbir loo xamante ni si côté baatin la si côté zahir li nit yi gis mooy ne ay nit yuñ jël dugal leen si centre di leen yar ñoo xamante ni ay délinquant lañu woon seen waajur yi am yaakaar ne suñ leen jëlee yóbbu leen si sëriñ boobu yàlla dina dafkat mu dimbale leen lañ nekkoon ci ay dëng-dëng yàlla gindi leen yóbbu leen ci yoonu siraatal mustaqim loolu mooy côté zahir bi yàlla daf nag am ay centre kuy yar nag dana am ay conditions yoo xamante ni moom ngay yaree ñu bañ a dugal affaire bi ci parparloo rek ñu analyser affaire yi tamit analyser ko ci xel ndaxte doomu aadama yàlla daf ko dimbale dénk ko xel te xel mooy nit comme bu lii xewee rek ñu taxaw daf jàngat bu ñuy def mooy lan la ñoom seen objectif defar la woon léegi bu ñu demee ba gis yàqute mooy kon am na lu nekk ci suuf lan la. jërëjëf foofu laa ñëw sax dinañ ci des yaatal mais liñ ci for ñun ci tànku béy wew béy niñ koy waxee jot ko ci xibaar nee nañu centre boobu mu ubbi noonu maanaam ñaawteef yu ne mu nga fay xew torox bu ne ñu ngi koy toroxal doomi aadama yoo xam ne yàgg nañ leen faa tëj lu dale ci maanaam ay xale ndaw yoo xam ne fukki at ak ñaar ak mag ñoo xam ne dem nañu ba ñeen fukki at ñu nga fa dañ fay rawale lu mel ni loo xam ne nit ñaa ngi koy wër comme seeni bien yoo xam ne duñ faa dem gis ko fa ñu def ko pièce par pièce sax loolu bu nga ko gisee en tant que kilifa comme sëñ Modou Kara lan nga ciy mën a wax. waaw buñ gisee loolu en tant que kilifa mag la kilifa si dëkk bi la kuñ respecté la waaye tamit dafa am benn ndénkaane boo xamante ni rek man dinaa ko dénk ndax xel puso la bu root mag dina ko for xale dina ko for dëgg la moom am na yéene pour defar nit yi waaye système bi nga xamante ni moom la teg pour defaree ko jaam yi système boobu dafa xewi ndax tolluñ ci benn système boo xamante ni da ngay yar nit ne danga koy jël di ko tëj ak lu mu mënta def loolu xel nangu ko ci jamono ji ñu toll loolu xel nangu ko comme bu ma koy jox ndigal dama naan ko système boobu noonu na ko jël mu tas ko mu xoolaat beneen yoon boo xamante ni yoon ba fa mag ñi nekkee woon mooy di yar nit yi nit mën nga koo génnee ci mbonteef te doo ko jël di ko tëj wala di ko maltraiter ndax dafay dem ba mu yàgg mu mel ni ne ab forcing la ab jaay doole la ab bundu xatar la mel ni nit ki yaa ngi jëf ci moom loo xamante ni sax bëggul ko te man su may wax damay wax en tant que the ambassador of peace and love maanaam ñu teg lépp ci mbëggeel ak jàmm ak salaam ndax àdduna bi loolu la ko yàlla tënkee diina ji loolu la ko yàlla tënkee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na lislaam ba mu demee ba Medina ñi nga xamante ni ñoom la ko yàlla boole woowul leen ci ay xare rayante seen biir waaye daf leen doon woo pour wax leen ne yàlla kan mooy dëgg ak nangam la comme loolu mën nañ koo teg ci yoon siraatul mustaqim waaye du ay ubbi ay centre dugal ci ay nit yoo xamante ni déjà nit yoo xam ne dañoo yàqu woon seen àdduna
ñooñu da nga leen ñu defaral lan la dañoo dugg si yoonu seytaane ku nekk si yoonu seytaane da nga koy génne si lëndam ak seytaane yóbbu ko si leer ak njub leer ak njub nag dara weesu si alxuraan yar nit ki muy jéem a jàpp di julli waaye du ay tëj nit léegi nag comme centre ba dafa am loo xamante ne lu fa xew la waaw li fa xew mooy comme Sénégal rek bu mbir xewee côté lu feeñ rek moom la ñu analyser dëgg la nit ñi dañ méttulu affaire bi ku ko gis moom da nga ko méttulu naqarlu ko waaw waaye nañ ko analyser si lu jëm si biir ndaxte kilifa googu noonu dafay waxoon ay révolution ay pacifique révolution yaakaar naa mooy jihad te ku nekk na jihad nag moom mooy ne da ngay buub say ngàndaay di am looy préparer loolu mooy jihad xam na ñu xam ba xam dégg nañ jihad dégg nañ fi ay jihadiste lu tax nit ñi ragal leen mooy ñi ngàndaayu ay arme fekk ay nit si dëkk di leen tooñ di bundaxataal jigéen yi di noot jeunes yi comme jihad am na ñoo xamante ne buñ koy wax si jamono ji tey ñoom noonu lañ ko gisee comme kuy toog di am xalaat boobu noonu di wax rek comme moom am na loo xamante ni moom lay préparer looy préparer nag benn mun naa am mi koy préparer moom si côté wàllu sécurité am pour aar boppam wala aar fi nga xamante ni moom foofu la bokk si sama yaakaar waaye benn côté woo xamante ni la dootu nekkati aar dafay nekk menace parce que ku nekk xam na ne dajale ay milice si dëkk di leen yar di leen tarbiya te tarbiya bi ngay def loo dafa am beneen message booy jël di ko dugal seen bopp yi lu dul yàlla ak yonantu bi naate bu amee fu nit yi dajaloo mu am ay jëndante ay Sénébar di jaayante mu am violence am sàcc di jënd di sàcc di yóbbu foofu loolu comme affaire de délinquant la te loolu lu mu mën a jur si dëkk mun na taal dëkk lii de Sénégal la rek Sénégal moom dafa neex de mais am na dëkk yoo xamante ni bu ko fa nit xelaatoon a def mun naa am ki ka jiita si boppam moom gars yi dañ koy jël dem pandor ko sax ray ko. la ci tënk rek lan nga ko mën a dénku comme que doo doon am na loo ko war a wax mu bàyyi ci xel en tant que kilifa bi mu doon ak li ñu gis jamono ji ñu toll ci bopp. foofu laay ñëw moom laay daane léeg-léeg ndaxte boo gisee état lépp luy nit di def si àdduna rek état xam na ko renseignement yi nga xamante ne ñooy renseignement généraux ñu nekk ak état am na lu ñu ragal xam nga li yàgg na fi école bi ba mu ko créé yaakaar naa léegi-léegi mu mën ñaar fukki at lu tax boobu léegi waxuñ ci ñu toog ba tey rek bu kaa sulli am na lu tax am na lu ñu ragal am na lu nekk ca gannaaw comme état lépp lu mu def rek xam na ko léegi nag loolu nag man sëñ mi si bopp man li ma koy conseiller rek di ko ñaan en tant que doomam dama koy wax ne ko système bi nga xamante ni moom la doon teg pour yaree ko ndaw ñi na changer système boobu ndaxte tolluñ si jamono boobu ndax amul benn état bu am souveraineté si jamono jii nii di nangu ay nit di créer ay milices si dëkk parce que ay milices la créer benn arme si biir arme loolu kenn nangu ko man mii de nitu diine la Cheikh Ba Ndiaye borom soosu waaye xalaatuma jël di fexe di créer arme si biir arme état Sénégal ndax lu nekk rek dafa am ñu ngi koy jox ñun buñ nekkee ay sëriñ wàllub sëriñ lañu war a nekkee mooy dañoo war a fekk ñiy jàngale ak di yare ak di dimbale nit yi jàngale nag mënta wees nga ubbi ay daara alquran di jàngal nit ñi alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen jàngal nu ñuy jullee ak lu ñu nangam waaye pas dajale ay nit ñuy def ay délinquant ba mu dem ba mu jur ay sàcc ci biir di jaay ay dorog ci biir ay leneen te waxuñ fa leneen am na leneen lu nekk ci biir loo xamante ne waxuñ ko comme daal ñu ngi koy digal na jëlaat lépp mu teg ko ci suuf sànni ko ne te jéem a jaar ci yoon bi nga xamante ne moom la ay maamam ak ay waajuram jaaroon mooy yoonu siraatal mustaqim loolu daal laa koy dénk. jërëjëf Cheikh Ndiaye bi Cheikh Baye Ndiaye borom solution ci ponk yooyu ni nga ci doon leerale am na solo macha allah acca xam naa dañuy dox nag wéyal dugaat suñu biir émission bi gën a xóot yaatal damay dellusiwaat ci maanaam du ma ne ci sëriñ si sax laay dellusiwaat ndax du ma ne sëriñ si ak ni ñuy doxale léegi ak seen ñi nga xam ne ñu ngi ñaanlu am ñoo xam ne am nañ ci ñoom yaakaar sëriñ si ni ñuy doxale léegi ak société bi lan moo ci doon sa gis-gis sa njàngat. waaw lu nekk sama gis-gis ci wàllu sëriñ ak ni muy doxalee xam nga Sénégal moom dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu neex la lu tax mel ne dëkk bu neex la suuf si moo barke su mel ni sëriñ waxoon na nee na Sénégal suuf si dafa barke boo fa jiyee lu baax dina sax waaye boo fa jiyee mbon tamit dina sax comme suuf su barke la lépp loo fi ji rek mu sax waaye ànd ak loolu noonu yëpp ñun dañoo war a delluwaat ci yàlla ñu xam ne ay jullit lañ taxawaayu sëriñ si société dafa war a nekk koo xamante ni mooy xabirun nasihun mu nekk sëriñ dafay nekk koo xam ne expert la expert mooy kan mooy koo xam ne dafay guider jaam yi expert la ci li muy woote parce que xam nga ku nekk expert du lor jaam yàlla mukk daf lay ñu dimbale kooku mooy xabir nasihun nag dafay nekk koo xamante ni ku laa biir la
mooy jaam yàlla yi dafa am luñ namm yàlla lañ namm ak njub lañ namm soxla ko si yow bu ñëwee dañ ko war a fekk si yow sëriñ du si toroxlu ba toroxlu bañ naan kii bëggul dara wala dafa dëddu àdduna loolu du sëriñ ku leen gëm loolu dafay naxaate loolu ay naxaate la ay dóor la loolu amut sëriñ du si toroxlu waaye tamit sëriñ du si garaam bubu bu rafet yépp ba nga toog firi ay garaam bubu nangam loolu tamit du sëriñ waaw sëriñ jikko la jikko yi rafet la ak maandu ak jub loolu mooy sëriñ ku lii nekkut ci yow rek nekkal koo doon bokkal fu nekk dama koy njëkkee sama bopp nekkoo doo dara ab imposteur rek nga nekk sa xol dafa war a sell ci yàlla ba pare nga jubóog sa borom ndaxte kuy jëfal jaamu yàlla yi di jëfal sun borom da nga war a jubóo ak sa borom ndaxte jaam yi dañuy soxla yàlla te ci yow lañ ko soxlaay comme sëriñ du ci yére yi yu rafet yi waaye tamit du ci yére yu ñaaw yi pour nit ñi xam ko du toroxlu waaye tamit du am lu ne gàññ xol bi la yàlla soxla te xol mooy nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mi ne xol mooy nit bu jagee lépp jag waaye su yàqoo lépp yàqu comme ñu xamee ne sëriñ daal taxawaayam société noonu la war a mel waaye du fii du fee mooy jub leer la bu jugee ko si ay nit bëgg a dem seen yàlla nga teg leen si yoon boobu noonu. jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye borom solution dégg ngeen ci lim leen doon leeral kon sëriñ gis ngeen ni mu war a comportement ak ni mu nga xam ne noonu la war di doxalee ci biir société bi. acca damay dugg ci beneen ponk damay dugg ci langue politique ndax il faut ma dellusi ci ndax ba léegi coow li bëri na mu ngi mel ni tulleeg male transhumance moom daa mel ni moom du tax ci jamono ji léegi gars yi moom nu leen neexee la ñuy kii seen politique ak coow li fi xewoon boo ak léegi bi nga ko déggee lan moo ci doon sa maanaam sa njàngat lan nga ci mën a indiwaat loo xam ne soo ci waxee rek nit ñi nañ ci bàyyi xel ndax ay waxeet moom daa mel ni du dara ci seen réew mi léegi gis nga président Idi. te ñu ngi ñaan yàlla nañ si yàlla musal politiciens yi moom man li may wax rek naqar gi ñu mën a am si àdduna rek ñoom ñoo ñu ko teg naqar guñ mënta am rek ñoom ñoo ñu teg naqar yooyu xam nga soo amee kilifa boo xamante ni kilifa bu irresponsable la yow naqar ngay dëkkee ñoom nag naqar lañ ñu yàgg di ñu teg lu may faral di wax rek gënuñ jàng si dëkk bi gënuñ fee xam dara gënuñ fee gën nit ñu juddu dëkk bi nii ñoo ko bokk Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar comme nag dëkk buñ ko bokkoo dañ koo war a pencoo waaye waruñ koo paccoo te ñoom taxawaay yiñ taxaw mooy paccoo dëkk bi rek ci lañ nekk te paccoo bi tamit dañoo jël benn parti bi ñoo ñëw taxaw bëgg a créer seen benn dynastie boo xamante ni bëgguñ fi mu jógee koo fi mukk mooy dynastie politicien yi mooy seen dynastie boobu noonu la ñuy créer te lu garaaw la sénégalais war nañoo yeew xam nga tey benn leader bu taxaw ku mel ni exemple ngeen Cheikh Baye Ndiaye borom solution sax waroon na am benn ambition politique sax nekk jeune am lu mu bëgg waaye duñ ko bëgg a jàppale dañ naan kii di politicien benn dafa bëgg lii wala nangam la te fekk ne idée yi muy joxe yow moom nga war a gëstu ba xam lu am la wala amut du fekk ne politique ni muy doxee ni ñu ko politiciens yi jàngalee rek noonu mooy doxal àdduna loolu du àdduna ñoom dañu nax créer seen benn dynastie créer loo xam ne créer nañ ay caisse noire fu mu am ci àdduna amut fenn Sénégal rek la am intérêt ñan la intérêt politicien la ndax yow boo nekkee politicien doo bëgg caisse noire ñi dindi ko fi ndax yaa ngi xalaat ëllëg boo rayantee ba nekk fi président assemblée nationale wala ministre wala nangam doo bëgg ñi dindi caisse noire boobu noonu ndax sa arrangement la yaa ngi koy kal da ngaa gis benn politicien fii nii ci Sénégal kuy xeex caisse noire gis nga ko waxal ma ko ngir yàlla comme sénégalais yi nañ yeewu gisoo fi benn politicien buy toog naan dañoo war a wàññi ministre yi di ko xeex gisoo ko fi gisoo benn politicien buy toog naan dañoo war a wàññi salaire ministre yi gisoo ko fi te politiciens yi lu ñu ëppalee ban pouvoir lañ ëppalee enseignants yu jàngale bañ war a jël politicien ministre di ko fay ay 3 millions di fay benn enseignant boo xam ne ay 200 000 loolu fu mu tegu. boobu kay ku fa àgg sax ci enseignant nga jaar ba pare. gis nga léegi loolu tegul fenn mooy ñoom ñoo jël ñenn nit yi créer seen benn dynastie daf ko benn high level boo xamante ni ñoom rek ñoo fa war a nekk di buum mi di pàccoo mbiri ñeneen ñi nekk ci suuf di dee loolu nag sénégalais seen bopp ñoom ñoo ko war a dindi ñoo war a am fulla dindi ko buñ amoon fulla politiciens yi duñ leen yebee nii di wax di waxeet man loolu dama koy adressé waat peuple bi ci boppam ñoom ñoo nelaw ñoom ñoo bàyyi seen yoon. ci nan nañ ko mën a dindee tey doo leen doon laay biir ne leen nii ngeen di def pour ngeen mën a yeewu nag. waaw pour ñu mën a yeewu xam nga Sénégal tey fu mu toll nii politiciens yooyu rek nekkuñ fi am na ñeneen ñu juddu gis nañ fi ñeneen ñoo xamante ni juddu nañ te nouvelle génération lañ. jeunesse bi ñoom ñoo war a am fulla jeunesse bi ñoo war a gëm seen bopp gëm seen mbokk jeunesse bi
tey am na yeneen leader yu jugdu nañ gëm ñooñu tey ñooñu am nañ ay idées yoo xamante ni même jeunesse bi même génération ñoo bokk même idée léegi pour ñooñu ñu jël leen yéegal leen ci kaw foog ñu gëm ko suñ ko gëmul loolu du mën a nekk ndax gouvernement bi nag ña nekk ca kaw ak ña nekk ca suuf yow affaire mbiram da pàccoo la ak xëccoo kumba mu am ndey kumba mu am bay te loolu dafa war a dañ si dëkk te loolu jeunesse bi rek ñoom ñoo ko mën a dindi mu nekk jeunesse boo xam jeunesse bu conscient la jeunesse bu xam lan mooy avenir am te jeunesse bu conscient na nit ñi dañ koy wax nag waaye dafa jafe gëm jafe mooy la jeunesse bi fuñ concentré foog na mbir ma fii la ak mbir ma fa mu nekk du foofu comme loolu na jeunesse boobu ñoom ñooy toog xam seen intérêt lan la seen intérêt mooy lan ñu fexe ba dëkk bi bari ay hôpital seen kii lan la mooy ñu fexe ba dëkk bi bari nit bu bëggee jàng fi seen pexe lan la mooy ñu fexe ba ku jàng ba pare am sa diplôme soo bëggee liggéey nga liggéey loolu képp ku la ko mënalu la dara kanaa sa biir kër sax boo fa xëyee di jur fa ay njaboot nga xëy te mënaloo leen dara mënoo leen jox dépense mënoo leen lekkal te yaa leen indi si àdduna bi waajur boo xamante ne la dafa bàyyi mission am te ku bàyyi mission am nag da nga ko war a punir yàlla moo ko njëkk a punir. doguma la Cheikh Baye Ndiaye borom solution en tant que jeune mara ni ma ko mën a waxee te ñu ngi lay bàyyi xel porteur de voix nga côté boobu it mën nañ la ci déglu lu bëree bëri lan nga mën a wax maanaam ci 2024 bi ñu jubal fi mu ne nii yow yi doo ma doon wax Cheikh man kii moo ma doy pour mu doon président kan la. waaw xam nga tey dafa am loo xamante ne man aw ma droit may toog instant bi nii di choisir wala di tànn parce que dafa am loo xamante ni man aw ma droit boobu. ndax koo xamante ni dañ koy déglu di ko xaar si yenn mbir yi amul droit ne kii laa bëgg mu nekk suba président wala kii na ko nekk mais li gën a am solo rek moom lay wax mooy ne nañ jéem nekk nit yu conscience mooy xam liñ bëgg lan la ku ma bëgg daal man mu nekk président fii Sénégal mooy koo xamante ni dafa yërëm askan bi ndax ku yërëm askan bi rek sunu borom yërëm la jarut du wër di jarut affaire bi du luxus du dara de. daa ngi fi lim de ñu ngi fi lim ay Sonko ñu ngi fi lim ay Idrissa ñu ngi fi lim président 3e mandat yow la sa xel daj. waaw Idrissa moom lu koy gars di tooñ sax nitu Cees la ah gis naa moo boobu man dama see reetaan bu mun a tumaatee sama boobu nitu Cees boobu nañ bàyyi tooñ ne la yërëm waaye yow lépp du nitu Cees politicien la politicien yi ñoo yëpp askan bi waaw. xam nga loolu doy na waar gars yi ñoo mën a tooñ waaye Sénégal nag neex na nag baax na parce que dëkk boo xamante ni nit ñi dañoo stressé wu politiciens yi nax nañ ñu sàcc suñ dëkk bi yëpp bëgg ñaa force politique nit ñi na foo ñu dindi stress boobu noonu parce que stress baaxu si doomu jullit yaa ngi dégg mais Idi moom dafa am problème mooy problème boo xamante ni la am mooy moom lépp foog ne lépp si àdduna ay mbuxum la ay deal ay teg ay schéma moom foog nañ teg xel teg ay schéma dugg si ruq yi génn fii garaawlu moom mooy lépp loolu moom du ko may dara daf koy naax rek waaw li koy may fii nii mu nekk fi dara mu nekk fi président moom moo koy liggéey daf koy gëmloo ñi nga xamante ni ñooy population bi mais dafa nekk ni koo xamante ni ak yoon bu mu jaar nii du yoonam fu mu dugg du yoonam. naan ci suuf sa waay président da ko bëgg a dugal de moo tax mu ñoddi ko mu ñëw ñii naan déedéet. président dina xëcc comme 2024 rek mu am ci yaakaar moom mu placé ko. waaw loolu nag moom jàngat bi am na benn côté yaakaar lañ yaakaar rek li xew suba tamit yàlla moo ko xam waaye tamit am nañ si droit nit ñi di analyser parce que nit di tamit ay xel lañ yor am nañu ko mën a seet tamit si côté baatin mais man li ma gis mooy loo xamante ni la président bu fi nekk daf koy waajal mooy ne pour dem élection bàyyi ko moom mu ñëw. moom mu mën a nekk président maanaam comme ku dénkaane nguur gi benn mandat nga ñëwaat pour nanguwaat ko ci moom parce que ku nekk xam ne 3e mandat mënut a nekk xam nag ba xam sénégalais moom dañ ko nangu waaye si li ñu wax ne président bi moo wax ne mi ngi ci premier mandat am ba jeex na 2e mandat bi moo nekk nii comme ñu ngi waaj a dugg ci dem ci 2024 mi 3e mandat sénégalais daal fu mu nekk nii lu mu mën a wax rek moom mën kaa wax. mooy soxawut neen lañ toog guddi gu ba setagut mooy dëkk boo xamante ni instant bi xamuñ 2024 kan moo na war a jiite te politiciens yi nag ñi ngi toog seen biir di daf ay mafia. Sonko ngi fi. waaw xam nga Sonko bokk ci classe boobu maanaam dynastie politicien yi. waaw soxla réew mi. maanaam waaw moom mi ngi soxla réew mi bëgg na ko te ku am avenir ci dëkk bi la te ku am vision la tamit loolu dañ koy wax rek te yàlla tax yàgg noo ko suivre
ba ma koy suivre di seetaan ay émission am loolu ay 2012 la 2013 dama koy wax ñu bari boobu ba ma ko njëkkee seetaan dama ne kii nii nañ ko bàyyi xel parce que il communique bien macha allah te xam lu muy teg yëpp teg ko ci yoon te boobu maa ngi ko xamee si kum doom défendre Tayibou Ndiaye moom lañ ki yoon mooy ku nekkoon directeur de cadastre foofu laa commencé di suivre mais commencé di souligner di génn ma xam ne kat kii ku am abonné ku am vision la si dëkk bi ndax nit nag am na fooy jaar loolu moo lay yee moo lay génnee parce que boo jaaree si benn injustice boobu daf lay defar daf lay génnee moom nag foofu la génnee ndax génn si benn injustice dàq nañ ko fi liggéeyam mu am ambition si dëkk nekk ku jàng yeewu xam lu àdduna bi di dox mais tey nag moom politique nit ñi bëgg nañ ko lool macha allahu taala mais fi mu war a dynastie politique bi gars yi créé moom bokk gut fa xam nga bu ma ne dynastie lobby politiciens yi moom gars yi dañ ko ci bëgg génnee kanaa xamoo Sonko moom moo ëpp problème fii Sénégal moo ëpp problème parce que benn ñu nekk au pouvoir bëgguñ ko ñoom opposants yi su boobu ñoom bëgguñ ko gëmuñ ko nuñ ko mën a def rek fu mu toll nii nag seen plan bu gën a taxaw mooy nan la ñuy liquider Sonko te liquider bu gën a gaaw nag mooy mënuñ ko tëj parce que buñ ko tëjee coow li dana bëri te danañ ko gën a yokk coow danañ ko gën a yokk mbooloo wax ji mooy lan da leen jéem a tas partem bi jël fa ñëpp yóbbu leen si gouvernement bi moo tax comme moom na bàyyi xel bu baax na bàyyi xel si yoonam bi muy jaar am na loo xamante ne moom war si dugg sax gis nañ ko sax moo am mbaax ak mbaaxam rek parce que jubale ay nit baax na fekk ay nit yu féewaloo nga jubale leen baax na mais jubale boobu du jubalo ñooñ féewaloo wuñ ndax ñu def association de malfaiteurs di lekk xaalisu askan bi ñooñu kenn waru leen a jubale parce que kii dafa jaay dañ ko tuumaal ne ko da ngaa jaay suufu askan bi mooy waajoo Ila Fouta bi ma Ila Fouta laa xàmmee Diop mooy borom Dakar dem dikk bi mooy moom waxoon nañ jël Ila Touba bi yóbbu ko Ila Fouta yaa dégg moom si biir gouvernement bi la nekkoon léegi génnee nañ ko mi ngi sànni xeer xoolal démarche yu salte yooyu léegi bëggatuñ nit yu mel noonu dañoo bëgg nit yu am dignité. moom Barthélemy la woon. waaw moom Barthélemy la parce que Barthélemy moo ko tuumaal ne dañoo jaay ay suuf yoo xamante ni Dakar dem dikk moo ko moomoon ñu jaay ko daf ko seeni poos loolu lañ ko tuumaal comme Sonko moom bu duggee ci loolu rek loolu dafay lus dafay lëndamal ay xel te moom na bàyyi xel ne ay nit moom lu mu doon wootee daf doon woote ne moom anti système la te anti système na képp ku koy wootee waroo ànd ak système bi ni muy doxee parce que système politicien ni muy doxee baaxut ci Sénégal fii nii comme moom yooyu yëpp daf ko war a daw mu taxawee ne moo gën a am vigilant ndaxte ñu ko bëgg yaakaar ko te seen yaakaar gi yëpp ci moom lañ ko teg comme bu mu tas seen yaakaar waaw loolu daal lañ koy ñaanal. jërëjëf acca fi mu daaneele mooy Sonko moom bu mu tas yaakaar yi ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam acca mënuñoo waxtaan ba pare tu dugguñu lii di immigration clandestine mi nga xam ne ndaw ñi moom ñu ngi topp gaal yi rek topp ndox mi te li ci ëpp moom dañ cee loru ñàkk nañ ci seen bakkan lan nga ciy waxtaan. waaw xam nga immigration clandestine lim àndal dafa bëri si wàllu baatin ndaxte yoonu ndox la te am na ay nit yoo xamante ni soo waree tukki waroo jaar su ndox. am ñoo xamante ne su ndox lañu war a jaar waaye am na ñoo xamante ni si kaw jaww ji lañu war a jaar maanaam suñu waree tukki avion lañu war a jël tukki am na ñoo xamante ni suñu waree tukki si yoonu suuf lañu war a jaar comme nit ki nga xamante ni mooy jublu yoon pour jug dem bala muy dem war na gëstu ñu xoolal ko bidéo ak rawxaanam ba xam ndax moom si yoonu ndox gaal la war a jël pour dem tukki wala yoonu avion la war a jël pour dem wala yoonu suuf la war a jël pour dem loolu su ko defee loolu dina yombal yoonam bi même bu demee lu mu métti sax du dee si biir gaal gi mu métti dana yegg si jàmm ak salaam wala buy ñëw tamit dana ñëwaale ak bakkanam ndaxte li laxasu si immigration clandestine dafa bëri ndaxte am na ay nit ñee ko déggandoor wax nañ fi ne am nañ dem nañ si biir gaal gi ñu dugg ba ci biir di gis ay lu nekk ñuñ àndaloon te ba ñuy ànd ak ñoom ay nit njaay lañ dara jotul leen te nit kooku noonu nga gis ko mu dem ba gaal gi xaw a métti mu soppeeku taxaw naan la mën la diw xam nga loolu doy na waar lii ay fee la yoo xamante ne ay nit ñoo ko gisal te fenn ñu wax nañ dëgg nit du nekk si benn situation wax dara ngeen ñi waxuñ dëgg ndax li ñu wax noonu loolu am la ndaxte li nekk ci ñoom buñ demee ba gaal ga toll foo xam ne toll fa ndaxte affaire de rab wala dëmm dafay jàmm
bu jàmmoo nag day indi mbiram mi nag bu indee nag loolay waralee xew foofu noonu dafa xew comme moo tax képp koo xamante ni yaa ngi jublu ci yoon yooyu da nga ko war a xool lu zahiran wa baatinan nga xool ko sa bidéo ba xam ndax yow yoon la nga jaar si ndox ndax nekku na ñëpp foofu la ñu war a jaaree am na koo xamante ni moom mun na am sax bidéom nekku si tukki kooku ala kulli xaal bu toogee si dëkkam yàlla da mun na ko faa ubbi waaye am na koo xamante ni bidéom si tukki la nekk moo ala kulli xaal foog mu tukki doom jëli ko waaye am na koo xamante ni tamit bidéom dafay nekk si dama ko ñëw xam nga loolu yëpp dafa mat a xam soo ko xamul nag da ngay làmbatu moo tax dañuy faral di xool di jéem a xam listixaarlu di xool ci mbir bala ñuy dugg ci dara. jërëjëf acca nee na balaa ngeen a dugg ci yenn yi rek lu ci mel ni tukki ak lu mu mën di doon di leen koy seetantal ko listixaar ko mbaa ngeen def li di seet bu wër fi may jeexale tey ñu tëj suñu émission mu dee maanaam ban kii lañ mën a def maanaam nu ñu mën a def ci réew mi ba mu gën a développé ci suñu dëkk bi fi mu ne nii. waaw alhamdulilah dëkk moom buñ bëggee mu développé da ngay koppi si yeneen dëkk yi nga xamante ni yow tolloon nañ yow fi nga tolloon ñoom nga xool si ñoom nan lañ def ba développé loolu dinaa si jël ay exemple man tukkikat la damay dem fu nekk si àdduna bi dinaa dem ay Arabie Saoudite dinaa dem ay Dubai dinaa dem Malaisie dem naa Singapour fu nekk comme dëkk bu nekk ta tamit si dëkk arabe yi laa yaroo def naa Kaahira rek def naa fa 11 ans di jàng foofu noonu jógee ko fa dem Émirats comme xam naa foofu may wax xam naa ko tey boo jëlee ay année 1970 ay dëkk bu mel ni Dubai tey àdduna bi yëpp di ko coow comme ñun la meloon boobu pétrole génnut or génnut jamaa génnut dara génnut comme ñun nii la meloon sonnoon lool wala ñun sax ñoo leen tane parce que ñun au moins fu ñu toll nii ñun am nañ courant ñu ngi mën a toog si climatiseur am nañ climat bu baax am nañ géej ñoo amuñu woon géej si désert lañ nekk lu tax ay dëkk bu mel ni Dubai bëriwuñ désert bi daf leen yàgg a rey ndax tàngoor gu métti ñu bëri xamuñ loolu moo tax tey Dubai boo évaluer seen population nu mu toll matuñ 3 millions habitants ak seen cool yi lu mu bëri yëpp si àdduna nga xam ne comme liggéey rek moo am solo ñoom bañ buggee développer dañoo jël ay dëkk yoo xamante ni ñoom lañ teg comme référence parce que teg na dëkk bu mel ni Malaisie ak dëkk bu mel ni Singapour jël seen méthode de vie terrain de vie boo xam ñoom moom lañ dundee ba avancé ñoom ñu teg loolu comme Sénégal nag su bëggee dem dafay teg loolu pour dem politiciens yi moom sax man li may leen wax ñu ñàkk jom gu ñu ñàkk jom dañoo foog ne pour dimbale réew mi pour dem sax mënta nekk dañuy sonn rek comme nañ jël xaalis rek dem tëdd nelaw yaa xeeta nit dëgg la am na loo xamante ne sax yaa ngi koy def lu bon xamal ne jëflante bi ngay jëflante ak jaamu yàlla yi mun nga seewut lu baax politiciens yi loolu la ñu war a def tey mbonteef yi ñuy def xaalis yi ñuy jël di ko sàcc di ko dugal fu nekk di ko tasaare si àdduna bi di ko dugal ci lu neexut yàlla mun nañ amee yàlla de si jéem a dëkk bi développé ñu am wéy bu rafet loolu nag dañ fekk ne danañ fexe ba am ay écoles yu baax fexe am ay dispensaires yu baax fexe ku ci nekk booy liggéey si état ñu fay la sa àq te buñ tardeel benn àq jàmbur ñu fexe ku nekk rek nga xam ne weer bu jot nga xam ne lii lay am te du tardé soo feebaree nga am fu la faju te loolu jafewut programme la système de vie la il faut ñu jàngal nit ñi loolu ne lu mën a nekk la nekkul ne ngay nekk si benn boîte rek yor ko gérer ko nga ne ñii noonu dana jafe ki nangam fekk mbir yi du am la rek nekkul si nga am sax pétrole nekkul sax nga am jamaa développement idée la ak volonté foog nga am gëm-gëm am vision si àdduna nit ku nekk da nga koy natt sa bopp yow mi tey soo buggee teg sa àdduna nga gëm ko boo jaaree ci yoon bi rek da ngay teg kon nag ñun suñ ko gëmee suñ njiiti buñ gëmee ne dëkk bii ni dina dem dina avancé wu ala kulli xaal dañuy dem te dara duñu tere ñàkk dem. jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye borom solution acca am nañ kontaan ak mbégte ñu bàyyi la nga tàggatoo ba jëmee jamono incha allah. waaw incha allah sant yàlla bu baax rek la ñuy tàggatoo rek mooy gannaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ne ñun pour jaamu yàlla yi ñoo tax ñu toog fi suñu yitte yëpp pour jaamu yàlla yi la bu ñuy tukki sax ñu ngi dem di tukki pour gën a gëstu suñu xam-xam pour ñëw indil ko jaamu yàlla yi mooy askan suñu Sénégal ndax bay sa weewu tànk loolu moo ñu fi tax a toog incha allah képp koo xamante ni yaa ngi am ay jafe-jafe si àdduna bu mu mënta doon si wàllu kaaraange wàllu cet wàllu yëpp wàllu rabak wàllu jinne bu mu mënta doon incha allah boo ñëwee xam-xam bi mu ngi fi te matee nañ ko macha allah ndamu wuñ si ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis gannaaw loolu ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm
di delloowaat di ñaax askanu sunu Sénégal ñu gëm seen bopp ñu bañ a nangu politiciens yi di ñuy jël di ñuy di di ñuy tourner di ñu wax naan fii la te fu ñu fekk na ñoom fu ñu tourner foofu seen arrangement la waaye ñun du suñu arrangement nañ fekk ñu nekk shaabu boo xam ne shaabu bu am waayu lañ shaabu bu am waayu mooy population boo xamante ni dafa conscience loolu la ñuy ñaan yàlla loolu la ñu yonent bi digaloon loolu la suñu mag ñu baax ñi digaloon te dëkk bii nag dëkk bu am yiw la comme yàlla nañu muurloo yiw boobu noonu yëpp yàlla musal ñu si musiba ak balaa yàlla wàccee tawfiq ak taysir si dëkk bi te yàlla daf si poos yi nag dara ndax poos yi dafa war a am dara insha allah taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu